الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم bokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax di leen ndoxeel di leen ziara ci yépp rek xam naa xasaayid moom kuñ ci woo rek jox nañ la liggéey bu rëy bu mag ndaxte xasida moom day léppi sëriñ bi muy xasaayid su ko defee ku la ci woo rek bëgg na laa dimbale lépp jeex loolu yàpp naa ne ku ci wut am nga la nga doon wut lépp mbaax ci la daje ndax liñ bëgg a waxtaane muy benn ci mbindam yi nga xam ne mbindi sëriñ bu moom benn liif gum bind sax barke la mën naa fees asamaan ak suuf waxuma la nag xasida goo xam ne da ko liggéey bu yéeme rabb bu yéeme muy xasida bismillahi fi nii xasida baa ngi nii am solo lool bokk ci xasaayid yi nga xam ne yu neex la ci waxin ak ci tegale muy ci luxa muy ci ak xuruful hijaiya bi ak mustawa bi mu amee ci wàlli balaaxa ak baxar bi mu ko tëggee lépp a neex xasida moom amul bu naqari déedéet yépp a neex nit ñi nag am nañ kenn ku ci ne bu la gën a neex loolu moom yàlla koy def waaye xasida de moom yépp a neex yim bind waxtaan ci diine ak yim bind di ci tagg ak yim bind di ci salaatoog yépp a neex xasida gi nag da ca raw muy bismillahi fi ni daa bokk ci mbind yi gën a mag ci sëriñ bi buñ ko dee wax suñ xoolee lim tàmbalee xasida gi rek ngay xam ni xasida gu mag la te lu rëy la bëgg a wax ndax sëñ bi day digle ne bismillahi rahmani rahim lu nit di dugg na ko tàmbalee lu nit di tàmbali rek na ko tàmbalee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax di wax naan mbir muñ tàmbalee wut bismillahi rahmani rahim barkeerut ak di ca wax yu bari yu mel noonu xasida gi nag soo ko bëggee xool doo gis mu def ci tarjumaan da ngay gis ñaari ñu naan xasida gi de boo ko jàngee am lii mën na laa loolu sëriñ bi defu ko ci wala siiwut ci ñi koy sotti di ko ca def wala fañ ko sottee ca mbindum sëriñ ba mu koy génne di ko joxe léeg-léeg daana def bu defee benn tarjumaan ñenn ci mag ñi yër ko mu rëy ci ñoom lool ñu daan ne ko mbàkke di lii soo ko bàyyee mu dem mën naa jur ci donga yi ak rafet njortu góob mu daal di koy téye kon du ko dindi waaye da koy denc ndax sëñ Tuubaa moom la mu wax ci xasida gi lu mu wax ci xasida rek am na ba noppi xasida gi nag bokk na ci li ma ci gën a yëg ci xam ne ci xasida yi gën a am solo la bokk muy loolu ma wax léegi maanaam ak xasida bu koy bind day wax ne xasida gi de nangam ak nangam waaye su mbir ma réyee ba ëpp moom da koy bàyyi digganteem ak borom mi ko doon liggéeyloo rek xasida gi nag ci yooyu la bokk ndax xasida tawassuliya la mooy nit koo xam ne da nga am aaji yëkkati ko jëm ci sa borom bëgg a ñaan yàlla yoon wooy jaar yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi al wasila xasida gi wasila la ci al amalu saalih bi asmaillahi al husna ndax moom la ko liggéeyee xasida bi su fekkee ci wàllu arud dañuy wax ne mi ngi ko tëgg ci baxru basit ci darboom ñaareel bi mu bokk ci neex a mokkal lu mel ni yallaahu bil mustafa sindidi yallaahu bismillahi ikfinil aqdaara yallaahu gis nga dañuy daal di tolloo ci wàllu peese soo ko dee jàng safil baqa bihi lii fii ka yallaahu nga xam ne kon loolu bokk na lu bari na xasida yu ko sëriñ bi di liggéeyee ndax mi ngi mel ni baxru mi ngi mel ni ñu ne la demal tool arab dafa cosaane ci seet da leen a dimbale ci seen liggéey xasida seeni way da leen caa dimbale ndax way xew na te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàccut jamono nga xam ne kon way lu doy waar la lu yéeme la biñ demee nag ba bëgg koo ajam yi dugg ci ñu bëgg leen koo leeralal ak ki ko mënul sart yi ñu teg ko ci moo jur lu mel nii rek moo jur loolu ñu misaal na la ay illéer la ñu ne la illéer bee day bu mag la ab xàndoor la bii ab dori la bii nangam la baykat yi xam nañ yooyu bii jala la fi ne soo demoon tey jii bëgg a jas da ngay fa am illir booy jase
soo demee bëgg a bay da ngay am ileer booy bayee soo olli noonu soo xamee noonu la xeeti wayin yi mel boo jëlee benn xasida na nga koy tëggee loolu da caa bokk. ñi dégg yàlla nag maanaam loolu du neex ci ñoom lool muy galan bi nga xam ne moom la nit ki di tëggee buy bàkk sunu borom te xasida bi ci xasiday bàkk yi la bokk. nit ki koy jàng day mel ni koo xam ne ni ñuy wax naan ci cosaan nit ku am sab sang wala nit ku am sa géer di ko way noonu la xasida bi mel nga xam ne dañuy wax ne sooy way sa géer te dem doon géwal da lay jël di la may noonu la mel maanaam xasida gi boo koy wax day mel ni da ngay bàkk yàlla da ngay bàkk sunu borom ci turam yu mag yi ndax walillahi asmaul husna fad'u biha yàlla moo ko santaane kon Sëñ Tuubaa ndigalul yàlla la jëfe ci xasida bi yitte ja ko taxoon a jóg nag ngir muy liggéey xasida bi moom tuuti nañ ci xam ko ndax sëriñ bi moom ay mbiram lan ci xam la ñuy nettali rek waaye li wér daal mooy bëggoon ñoo dimbale rek yoonu teggin wi nag mooy nii mu ko jaare rek waaye su ko neexoon jaare ko nu ko neex ndax doonul moom du xalaat di bind koo xam ne dangaa wax ne an nahwu wal aradu wal bayaan lii sulibat wali biha iyaanu kenn mun laa nataale Sëñ Tuubaa kenn nataaliwu ko ci mbir yi loolaa tax lu mu def baax na lu mu wax neex na moo tax kon lii dafa bokk ci liggéeyam yi gën a mag. am na nag ay mbokk yu ma doon laaj naan leen ndax xasida bi xam ngeen kañ la ko sëriñ bi taalif man ci li ma jàpp mooy ci xasida yi njaarim yi la bokk waaye jamono bi nag ma ne ko njaarim nag dafa nekk ñetti waxtu soog a dikk bi muy mu jaawara bi ak diggante rawatina surtout am sa sin diggante am sa sin nag ba bam sa sin diggante boobu léeg-léeg day am at moom day gën a siiw ci ay mbindam am at yoo xam ne léeg-léeg day mel ni da koy dëxañ ci biir benn yàlla dana ko ca may yu ëpp yooyu mbindee fi seen yoon néew ca léeg-léeg it sunu borom dana dogal ay natt yu dikk yu bari yu tegaloo mu def ci ay xasida digal mag ñi ñu di ko jàng ca jamono booba dana tax xasida googa siiw waaye fekk na am na yeneen yu mu def munaajaat al ilahiya yooya mag ñi duñ ko xam sax dañuy tëb tëb rek gis ko ci mbindam loola bokk na ci liy wuutali xasida yi yenn yi nit ñi xam koy ci des mii nuñ ko woon ca seen jamono boobee xasida bi nag ci ku xam ku am yitte jëm ci sa borom ci teggi ni nit kuy def muhaadara di pay yoog sunu borom ci nit koo xam ne danga bëgg sa borom ci nit koo xam ne danga xam fu ñuy jaar yàlla xasida gi doy na sëkk xasida gi turu yàlla la doy na sëkk bu ko defee nag jamono boobu dañuy wax ne ni sëriñ bi tolloon ci yàlla ndax moom noonu rek ginnaaw dafa jógee ci yàlla ndikk moom bokkut ak sëriñ si tàmbulee fii di liggéey ngir àgg ci sunu borom déedéet Sëñ Tuubaa daa jógee ci yàlla ñëw moo tax mu bëgg mu mën faa yóbbu ku jàpp ci moom loolu la wuute ak sëriñ si fi nekk biñ ne góorgóorlu leen liggéey leen ci yoonu yàlla baax na lool ak woote leen ci yoonu yàlla waaye moom dafa indaale ab wooteem dañ koo dencoon ngir mu dimbali jaam ñi képp ndimbal yi nag su defoon jëmm ji ci jëfam doy na sëkk waaye xasaayid yi moom da koo xoromal moom xasida yi moom daa bokk ci yi gën a neex moom ci liggéeyam looloo tax mu def ci tawasul waaye am na ci ay secret ci biir yoo xam ne yu yéeme ndax defe naa ne boo wàññee bayit yi junniy bayit wala soo wàññee benn bu nekk ci fukk la ci këyit yi day daal di mel ni day téeméer lay doon ak benn naa noonu la léegi soo xoolee téeméer boobu ak benn dina ci am ay yu xóot yoo xam ne xëy na danañ ci indi benn rek wala ñaar ndax lépp kenn xamu ko waaye lim ci bëgg a def ci xasida gi li nga xam ne mën nañ ko cee leeral mooy bi mu demee ba sunu borom defal ko ci moom yàlla liñ tuddee al baqa'u bisaat nga xam ne yàlla nee na ko yow de léegi yaag alxuraanul karim yéen a yem mooy fekk alxuraan a ngi ci kaw suuf sa mbir a ngi ci kaw suuf
du fi jóg mu ko ci àdduna sunu borom it ne ko sa dund de ak lislaam yam ni lislaam di dunde nii la sa dund di dunde ak barkeel daan ne ko yow de sa mbir sell na ni déeg bu fanaanee ngelaw ba bët set ta wenn rab laalu ko ndax bi mu ndikkee ña doon naxal mbiram ak a def yëf boobu doyoon na waar waaye sunu borom da ko def kuyal ñay moom mën naa fekk mbott yay coow rek waaye su waaxoo jëm ci digg ba ku bëgg a dox digganteeg moom mu boole la ak ban ba noote noonu la Sëñ Bàmba mel su ko defee loolaa tax ku ko ña ko xamoon raw ñi xam xasida yi raw lépp secret Sëñ Tuubaa nag mi ngi des ci xasida yi su ñëwee ci xasaa yi ci xëy na dañ ko ci wax moo tax mu tàmbalee ko ci bismillaahi ndax waxoon na bayit boobu damay defe ne ca Mbàkke la ko woyoon xëy na mën naa mu woyaat ko feneen waaye badatu bismillaahi min muharrami abdan xadiman maakisan fil karami dama jàpp ne xasida ba mën naa am feneen fuñ ko bind waaye jëmmi xasida Sëñ Tuubaa da koy bind di ko bindaat di ko bind di ko bindaat ba nga xam ne ba nga ci gën xam nga ci xam ndax lu tax ñu wax ko mooy daf ne Mbàkke moom laa gën a bëgg ci dëkk yi àdduna yi ba mu des dëkk yam ci seppee Makka ak Madina bokk na ci ndax yet fi laa gane jamono te loolu lu rëy la ci moom fi la ma Seex Omar Fuuti Taal seet see woon fi laa njëkk a taggi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax ba mu jógee Mbàkke Kajoor assasine la njëkk gàmm te assasine ma ngi ko fekk Mbàkke foofu ci këram gu foofu ci Mbàkke ci Mbusoobe ndax ñëpp siiw nañ ci ne mu xar gàmm bu dikkee dañuy wax bayit boobu nga xam ne ci la wax ne yàlla de maa ko tàmbulee gàmmul yonent yàlla Muhammad ca assasine waaye mag ma defal na ma ci gàmm lu kawe sama njort ca fële ba ma nekk njaarim ci wam sasin ci fii ma sasin wala waxaadali fawqal mun a fii tal sasin waaw su ko defee kon dañuy daal di gis ne foofa defe naa ci la booba lañ ko jox ndigalul mu màggal tal sasin la am ndigalul màggal gii ñuy def tey ñuy jub nii booba bismillahi finil akdar yàllaahu safil baqaa bi lii fii ka yàllaahu da ko ñaan yàlla defal na ko daraja jóob ba noppi moom la ñaan sunu borom dafa ñaan foofu ne ko yàlla de sellalal nga ma sama dund soo xoolee yetti bayit yu tegaloo yi xam nga nit buy wax daal daf naan bismillahi rahmaani rahim fi ne loolu la tegalee ci baat yooyu léegi da nga naan laa ilaha illa allah bayit bi ci tegee bi mu naan yaa man lahul amru yaa man laa sharika lahu wasi' wa malik wa atliq fii ka yàllaahu fi mu ne doy na sëkk lépp itlaax bu nit suñu borom bu boyelee nit ki yàlla taq yi dug Sëñ Tuubaa mooy tënk ko ci dara daf ko boyal ci lépp ndax da ko wóolu léppi ndénkaani suñu borom yeeg secret yi da ko jox Sëñ Tuubaa xam na ne du ci def lu wuuteeg ndigal moo tax dem na ba ne ko du maanaam jërutul ngay tàggoo ci dara jumtukaay yaa ngi ni loolu neex jëfandikoo loolu tax soo xoolee wasi'a wa malik wa atlix ñetti baat yooyu boo ci jëloon benn ci ñoom rek inna laa waasi'un alim wa malik qul allahumma malikal mulk wa atlix moo ci gën a yéeme daf ne woon te ba muy jógee Ndar di dem Ndakaaru allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina ca bayit yooyu wala ca xasida yooyu am na ca way wow foofu la waxee baat boobu ne defal na ma itlaax danañ ko indi léegi bu soob yàlla mooy lan yàlla boyal na ma boyal goo xam ne fi nga koy gën a déggee buy demaatee ba li ma wax léegi ci xuli allama malikal mulki ba mu jëlee yaa malikal mulki jooju di ca def tawassul muy baatub al maliki jooju te qul a'uuzu bi bil falaq wala qul a'uuzu bi bin naasi boo ko jàngee da nga xam maliki baat boobu lu muy firi ci nit ku nekk ci ay noon maanaam li muy jariñ ci nit kuy wut dara te ñàkk loola te bëgg a sukkandiku ci sunu borom mu wër la ci wàll yëpp jëmmi baat boobu li muy taxawee moo tax mu ne ko waajahtukal yawma yaa rahmaanu murtajiyan fawzi bi ma situ fi dunyaaka yallaahu xeeti ñaanin woowu ku xam lu la yàllay defal rek moo ko mën a ñaane defal ma loola neex defal ma yow yàlla li ma neex lépp nga defal ma ko mooy ni Sëñ Tuubaa li ko neex lépp soo ko wëroon ba mu jeex tàkk doo ci gis lu naqar yàlla
ñun ñëpp fi ne buñ doon wax léegi kenn ku ne li la neex léegi tey nga wax ci loo xam ne day jaxase ay yëf mooy fekk ku yàlla jox ngëneel nga bëgg loola ngëneel yàlla rekk jox la buur ba ñaanoon rek yàlla may ma mulkan laa yanbaqi li ahad min baadiya xam nga loolu yéeme la yàlla may ma nguur goo xam ne bu ma fi jógee dootoo ko jox kenn waaw Sëñ Tuubaa du ñaanee loolu loola tax yàlla bi mu ko defee ni mu ko def ba noppi mu xam ne ku mel ni moom daan ne ko nag yow de su fekkoon ne dama lay jox ba noppi rëccile ma ne li ma la defal dafa rëcc ci man ndax dootuma ko defalati nit ci àdduna loolaa tax mu wax yaa malikal loolaa tax mu wax bayit boobu muy wax naan illa yaxaadullahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini loolu rek a tax mooy boole yàlla may la nga baax doon ab mujaddid doon ab mujahid nekk mujaddid nekk mujahid ba noppi doon sëriñub jamono maanaam amee wiraasatul usma amee xilaafatul akbar ci Sëñ Tuubaa la ko yàlla mas a boole ba noppi jox ko li ñu tuddee al isnul am mooy jox naa la ndigal am nga sañ-sañub liggéey tey li la wuteeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy yow doo nabiyu tashri'a jeex na la ca des lépp yéen a ko nuróole yéen ñaar mu dugg ci biir lam joxoon yonent yàlla Muhammad di ca def ba nuróog moom ci lépp fi ne lu ñu la doon nettali ci yonent yàlla Muhammad te gisoo ko rek xool ko ci Sëñ Tuubaa xool ko ci doxinu Sëñ Tuubaa ak mboolum Sëñ Tuubaa su ko defee nag loola tax waaye nag teggin yi Sëñ Tuubaa am ci xadaratul ilahiyya teggin yi Sëñ Tuubaa am mooy ci péeyub sunu borom ndax kuy ñaan di wax dafa am foofu fa ngay jëlee di indi te ku ne moom wax na ne man su may bind leeru yàlla lay bind te loola du ca def takalluf maanaam Sëñ Tuubaa buy bind tomb yi yaxal ya da koy fekk si waaye du ko wuti cim xel ndax lii ku ne xam na ne kenn du ko ràbb cim xel mu ne su ko moo tax bi mu toogee bay def muhaadara toog di féeyoog sunu borom di def tawassul ci asmaullahi alxusna yi tàmbalee ko ci basmala muy bismillahi rahmaani rahim te bayit bii nga xam ne dama yaa man lahul amru dafa boo xoolee day mel ni bismillahi rahmaani rahim la waroon a wax dafa mel ni da ko tëb waaye boo xoolee bi ne bismillahi dikk na ba noppi léegi sooy tàmbali bi da nga naan bismillahi daa di wax sa borom laa ilaha illa muhammad rasulullah comme tawassul la du salaatu ala nabi foofu ngay xamee ne tawxiid ji mu bëgg a njëkkee te bëgg a tegginal tudd yàlla ba noppi moo tax mu ubbee ko loole moo tax mu ubbee ko bismillahi ndax ñaari daf cee am ñaari yëf mooy lim bëgg yàlla may na ko ci mu tàmbalee ko ci asmaullahi alxusna yi ba noppi iftitaaxiya bi amaat na ko ci biir nga xam ne boole na ci ñaari xeeti xereñ ci biir yoo xam ne lu yéeme la soog a tàmbali nag lam bëgg mu di ko wax sunu borom anta arrahimu alladi arjo bi rahmati an laa ulaaxiya durran minka yallaahu xool dama ne la Sëñ Tuubaa yàlla da ko jox jumtukaay yëpp ne ko demal ma nga nee waaye xam na ni Sëñ Tuubaa du jël jumtukaay yi di ca def lu wuuteeg li sunu borom bëgg fi ne boo xoolee anta arrahimu dañ ne rahmaani moom ñëpp lu ko yàlla séddale ci àdduna soo demee am na ci feneen fu mu ci way ñaanal ci sunu borom yërëm bindeef yëpp irham jami al wara la ca wax foofu waaye fii daa xam ne rahimu moom ci jumtukaayu barzaq yi la bokk bu jumtukaayu àllaaxira yi la bokk nga xam ne ak jullit képp lañ ci sañ ñaanal moo tax mu defee ko teggin yoo xam ne anta rahimu lazi arjo bi rahmati te yonent bi doon wax ne foofa de ku fa yërmandee yàlla dikkalut bu boobaa soo sukkandikoo ci sa julli wala sa or mën ngaa am lu la bett ndax mën naa am ni ko yàlla bëggee defee woo ko nag waaye ku sukkandiku ci yërmandee yàlla de suñu borom mën nga ca am li nga bëgg loola soo xoolee moo tax mu ne ko arjo bi rahmati yi nga xam ne dañuy wax ne ginnaaw moom lépp lu muy wax yàlla defal na ko ba noppi waaye mu daal di wax ne an laa ulaaxiya durran minka yallaahu koo xam ne gi nag doo am aw tiis benn loraange buy jógee ci yàlla du jógee ci yàlla jëm ci yow kon mbindeef mu ko jël bëgg ko jëmee ci yow day sonal boppam suñ xamoon lii rek daal di noppalu su ko defee kon loolu bokk na ci ay kéemtaan yi nga xam ne mooy kéemtaan yi doxi taalifi sëñ bi mu teg ca antal asiisu waaw dafa def anta rahimu la si arjo bi rahmatihi an laa ulaaqiya durran minka yallaahu daal di ji teg malik yamini day mel ni su defee tawasul ci tur wi ba noppi da cay ñaanaale yàlla ca loolee la mu bëgg sooy xool nag ci waxinu arab jox ma nangam dana nang waaye yàlla nag ma may nangam bu dee ci firiwin noonu lañ koy firee yàlla nag ma may nangam waxal bi su la yaa maliki bi laa xisaabin bi juudin min ko yàlla xoolal yàlla may la neex na waaye may gum la topp dara nag moo dàq
te loolu fàggul na ko ci biir xasida gi danañ ko ci fekk ne Sëñ Tuubaa fàggul na ci biir xasida gi ay may yoo xam ne la ca nit ka di amee yàlla du la ca topp dara. xaddasta sirriya ya qudduusu murtadiyan anni wa anka raditu dahri yàllaahu su jëlee ismullahi il xusna bi muy maliku bi al maliku danaan ko malik may ma ci may goo xam ne su ko joxee dootu ko del da cay sañ a def moom may ga ko ci yàlla defal da cay sañ a fal di ca follee moom la malik moomaleel sama loxo moomale ma loolu lay firi waaye du ne may ma rek ma nekk buur rek taxaw déedéet waaye nguur gi naa dem ba mën a joxe nguur mën a fal buur mën a folli buur loolu la ko jub nga xam ne loolu noonu la moo tax sëñ bi rek mën a ñaan dafa am suñu benn mbokk nee na mag ñëpp dañoo ñaan yàlla waaye Sëñ Tuubaa lim ñaan yàlla nee na mag ñi dañ ko rusoon a wax yàlla moom nag mu ñëw am ful lay wax ko yàlla defal ko lu mu defal kenn wax ji yéeme. lii it boo xoolee xaddasta sirriya su ngeen demee sax ci xasida asiru maal abraari di ngay gis mu bind ci di ca baamu lii lu bari waaye bu ngeen demee ci nit ñiy jàngale tasawuf di ngeen ca fekk ne dañ lay jàngal liñ tuddee as-sirru lan la waaye danañ ci indi yu wuute ndax dañ ne ñetti xeeti mbir moo am dañ ne as-saat muy jëmm wa nafsu muy bakkan wa ruux muy ruux muy leer nga xam ne xuliqa mina nuur nga xam ne moom nuurun ilaahi la yoo xam ne xalaqahu llahu tabaraka wa taala bi yadihi wa amarahu bi taatihi wa alhamahu awamirahu yàlla daf ko bind mu nekk aalimun ku xam aarifun di ku xam yàlla nekk na ku xam xam-xamub sariya ak tegtal xamaat xam-xamub yàlla bi nga xam ne xamee koy may nit ndax nit mën naa am maarifa te du ko jaar sax ci jàng ak mbind nit mën nay toog ci géewi Sëñ Tuubaa yi ba xam yàlla loolu sunu borom may na ko ndax yàgg naa yéegale ay jaam ci yàlla ndax bokk na ci kon xasaa isu xasida bi mooy yéegee nit ci sa borom xasida bi bokk na ci ay xasaa isam dama bëggoon nag suñu waxee benn tomb ko fii moo taxoon ma ne xaaral ma nañ jël big bi bu ko defee am na ci yoo xam ne soo ko waxee te bàyyi noonu rek dem mën naa am xel yi duñ ko jàpp waaye ginnaaw yàlla mën naa dogal suñ ko bindee rek dana gën a baax liñ bëgg li tax ma indi xeeti ñetti mbir yooyu nga xam ne ku bëgg a àgg ci yàlla dañ la ciy jaarale xamal la luy yàpp yaram lu mu doon ci nit xamal la bakkan lu mu doon ci nit muy nafsu xamal la ruux lu mu taxawee ci nit léegi nag am na leneen lu ko gën a neex a jàngale mooy alqalbu mën nañ ci yem muy assaat wa nafsu wal qalbu muy ñetti yëf soo xoolee nag lii dafa bokk ci atelier yi Sëñ Tuubaa dugg tëgg ci loo xam ne dana dimbali nit ki dox ci liñ tuddee maqaamatul yaqin ki bëgg a dox ci maqaamatul yaqin nga xam ne sëriñ day laaj nga ànd ak ab sëriñ mu di la teete loola xasida gi da koy def nit da koy defub taalibe ndax Sëñ Tuubaa kat ni jigéen di foree doom noonu lay defee xasida maanaam su ca noppee kooka da ngay dimbali nit ngir mu mën a dem ak boppam xasida da koy defar ngir xasida gi mën a dem di defaree waaye taaliful xasida rek ngir jaaroon ci tur la wum ñaan rek bàyyi déedéet li mu wax ci xasida gi yëpp dafa des ci xasida gi lam ca bëggal boppam moom ca borom sunu borom defal ko léegi daf ko bàyyi xasida gi di ko def léegi kon fi mu ne day mel ni xasida gi taxaw na fee moom doon ab sëriñam boo xam ne wax na ko ne ci ne xasida yi loolu la waaye bii moom da ca rawati ndax li nit ki bëgg di wuti turu yàlla yem ci xasida bi doy na sëkk ci sew-sew yi nga xam ne xasida bi am na ko fi ne boo xoolee téeméer ak benn day tolloog baatub amin amin la tolloot léegi soo xoolee baati turu yàlla yi mu ci def allah yi rek nga xam ne moom la mujjantalee xasida bi yallaahu yallaahu yi soo ko wàññee ni bay di toll lay toll léegi soo ko xoolee dana daal di toll téeméer ak benn fi ne ci sew-sew yi buñ ci ñëwee ba leeralal la ci fii da nga yéemu ci sa borom yéemu goo xam ne da nga fekk ni Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon ci mathématique boo xoolee liñ tuddee riyaadiyaat da nga ci gis yoo xam ne yu la yéem la ndax 6666
li borom xam-xam yi da wax naan alxuraan noonu la ko suñu borom wàccee mu liy laaya fi ni noonu la toll soo ko xoolee maanaam xasida gi kaamilub alxuraan la tolloot buñ butti jël la ca baax def ko muy xasida gi di bismillah ik fi ni xasida gu yéeme la gu yéeme te boo xoolee ci biir tuuti buñ ci àggee da nga gis ne danaa la wax nga jël sa xalimba nga jël sa kii bind gis nga xadasta sirriye nit balaa am mbóot daa fekk xolam sell nit bu amee taxaaratul xalb léegi bu boobaa la sirr bi di soog a dikk am na sirr boo xam ne saat taxaaratu saat moo la koy may muy yaram wu laab loola ak taxaara boo xam ne taxaaratu nafs ñetti xeeti mbóot moo am moo tax xaw ma ku am asiru na ko xool ala sirri wal xabiru defe naa da ngeen ko fa gis ala sirri wal xabiru mu ngoog léegi dafa am yooyu da koy wax noonu ndax jotug di détaillé sëñ bi amu ko ndax ni alxuraan di defee rek noonu la sëñ Tuubaa di defee maanaam fi ne li ci nit ki mën a déggee liñ ci déggee moo ko ëpp doole foofu moo ko ëpp doole moo tax xadasta sirriya yaa qudduusu murtadiyan anni wa anka raditu dara yàllaahu xool jëmi baatu yaa qudduusu bi am na ñoo xam ne dañ koy adat di ko nga xam ne boo jëlee siin si muy ñetti téeméer xaaf gi di téeméer deel gi ak waaw gi ñoom ñaar boole muy fukk ndax kii juróom-benn la kii ñeent mu doon ñeenti téeméer ak fukk léegi mu daal di ci jël bind ci ñaan ci sunu borom ndax li baat bi di jariñ mooy taqdiis rek lay jariñ te su la ulama u tasawuf di jàng dañ naan la xadaratul qudsi lañ lay wax mooy fa péyub sunu borom ba fa nga xam ne mooy yemukaay ba nga xam ne xadaratul qudsi fa la digali sunu borom mooy liñ tuddee lawul xalq wal amru mooy al amru alamul amru fi ne dañoo wax ne xel mënu koo lijjanti ama alamul amri alamul xalq xel moom mën na faa lijjanti ndax ci suñ diggante ci la atte yi di dox kii tooñ diw kii nangam kii yu bare bare docteur yaa ngi xotti nit ñi di sensé ay cër di nangam kooku li leen dese rek mooy bind ak ruux moo leen dese waaye soo xoolee ci alamul lëmri moom dañuy wax ne maa wara al aql laa xukma lil aql bi maa waraa maanaam xel atteloowuñ ko li ci ginnaaw moo tax xel bu beenoo sax nit ka dañ naan dox la te dañ naan ida axasa allahu maa wahaba saqata maa wajaba loolu ñuy jàng sharia xam nañ loolu texte bu am solo la mooy yàlla moom bu jëlee lim la joxoon ci xel rek léegi lim warlu woon ci yow lim la takkalifoon da koy wàcce kon sëñ Tuubaa jumtukaay yi mu yoroon nga xam ne lii dañuy wax ne xasida yi mooy kënu yi mu doon xeexee li taxoon jërul ay bal di xeex ak tubaab bi lii ku ko man su fekkee yàlla nangu na ko barke ba cee wàcc moo war a ëpp doole ak fetal wala leneen lii tax musta ragal dara muy xasaayid yi moo tax xasaayid yi war nañ leen a fonk bu baax a baax a baax a baax a baax lu ñu leen fonkoon rek war nañ ko gën a dolli anta salaamu alladi sallamta kulliya min uyubi nafsi bi tayyin min ka yàllaahu léegi nag yaa ngi bëgg a dégg li ma la doon wax uyubu nafs bu xasee am ci nit muy ayu bakkan nit ki du am kës fu ci àdduna mukk ci nit ki bu amee taxaaratu saat bu amee maanaam liñ tuddee dulmatu saat muy lëndëmu ko yaram du am kës fu mukk ci àdduna su amee dulma wala xaflatul xalb du am fat fu mukk ci àdduna yooyu du leen su ko defee kon nit ki ginnaaw nag suñ doon wax dañ naan la xadaratul qudsi la suñu borom branche lim branche daal di ko fa jëlee yóbbu ko ci xadaratul anwar muy xadaratul muhammad sallallahu alayhi wasallam jëlee ko ci foofee muy pays bi nga xam ne bi Seydina Jibril àndeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yóbbu ci suñu borom dañoo dem ca sidratul muntaha ñu wax ne foofu kat la mbirum nit ñi jógee jëm ci suuf yàlla bind na asamaan ak suuf ci ay bés gu manqué fii sittati ayyaamin summa stawa alal arsh léegi nag mbir yi ni mu ko fa tënkee nga xam ne dogali nit ku ree ko xasanu sax lépp fa lañ ko tënk am ñoo xam ne nag secret yi muy luñ tuddee yurga buñ ko mëneex wala poste courant ba mu tudd lawhul mahfuz nit ki nga xam ne ki suñu borom di dimbale muy dem ba di ca xam dara di ca dañ kumpa dañ koy jox day am code boo xam ne dafay mën a ni appareil boo xam ne dafa codé ñu di décoder ko sirru ba suñu borom di jox nit ki mu mën a yër lawhul mahfuz day fekk mu décoder kon xasida yii nag daa bokk ci yooyu loo xam ne bu ko nit ki jàppee bu yàggee day décoder sa mémoire dem ba mu yàgg loolu nga mën a jàkkaarloog lawhul mahfuz wala nga dem ba mu yàgg nga am taxaratu
saw yaram loolu liggéeyati say cër rek loola day mën a jariñ sa biir yaram su boobaa nag yaa ngi dund goo xam ne sa zahir ak sa batin ñi ngi branché ñoom ñaar ànd di dund su ko defee kon loolu tax tarkiib maanaam ci xeetu taggin mooy ci jumtukaayi taggin yi nga xam ne ulama yi dañ koy def ci balaaxa ñiy jàng bayaan ak mantix ak xeet yooyu soo jógee ci fi mu ne arud bi ñu wax nga xam ne moom la koy soo jëlee xool bayt bi xasida bi maanaam li gën a jekk ci xasida bi mooy tarkiib la jekkale mustawa luxa bi dafa yem ku ne mën na koo jàng amul baat bu luxa ba noppi tarkiib bi mi ngi mel ni nit ni muy woddoo ba rafet sol mbaxana sol dàll sol nangam lenn lu ne fa mu ko war a teg mu teg ko fa fi ne xuruful ijaay bi moo gën a rafet ci xasida bi boo ko xoolee baat yi dafa tegaloo dafa neex a wax dafa neex a jàng xasida bi daal tabarkalla da ko lépp daal la ko def bu ko defee anta salaamu alladi sallamta kulliya min ayubi nafsi bi tayyib min ka yallaahu fi ne Sëñ Tuubaa moom mooy jàmm ndax bëgg jàmm tax musta jël ngànnaay di ko jox ni ne ko kaay dalal ma ci kaw tubaab yi léegi nag mu jël baatub salaamu boobu nga xam ne kër gi njëkk a sañ ci muy daaru salaam moom la ko tëggi kii waaye xool moom fi mu ko liggéey daa xam ne lii indi xuloo xeex mooy ay bakkan moom bi mu jëlee salaamu boobu moom foofu la ko jëmee ne yàlla nag lay waral loola moom def ko setal ma ko léegi nag kon loola ëpp doole moo gën a xóot yaa muminuk fi janaabi durra maa kadarin wahabliyal am na fi daareni yallaahu xool fi ne soo génnee ci lor ci looy dugg ci am na léegi loola ku ne xam na ni xéewal la wa bil muhaymini lishat bistiraika maa xad biatu sirran ila al jannati yallaahu yaa ngi bëgg dugg ci foo fi mu ne foo xam ne muy dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa mooy yi nga xam ne mooy bagage yi boppam lam jaayanteeg boppam te mu bokk ci yi dagan soo xasee tàmbulee gis muy wax saman wala asmaan wala biatu wala baa rek wala bu yoo rek ma ngay dugg ci njënd mag njaayante ma mooy ab jaxam mooy marché bi mu duggoon dem yóbbu fa ay bagage am jënd fa indil nu fa lam nu fi indil ñu di ko jëfandikoo ba nëgëñ mu jël turu yàlla wi nga xam ne alhaymana bu ñu waxee haymanatu nangam fi mu ne nii ci jamono léegi ji boo dee déglu journal yi gën a mag ci réew mi baat boobu dañ koy jëfandikoo ci koo xam ne dangaa yor sa baat rek di def lu la neex yéeg ci kaw nit ñi rek di def lu la neex fi ne noo duufalee baat bi rek mën na ko ci ki nga xam ne day ñaan nga xam ne su ñaanee dafa war a wax amiin ñaan suñu borom mu def ko loo dugal baat bi rek nangu na baat bi lépp la mën a taxawee daal di wax suñu borom ne ko nag ma seere kon Sëñ Tuubaa li ñu wax naan nit koo xam ne fa nga ne bëggoo bañoo nit fekk la fa waxut nit ñi ndax xam na nit ñi buñ la seeree tey boo lëggee ñu fàtte ko waaye dafa jël suñu borom comme témoin daf ne yàlla lu may def yow rek laa bëgg nga jël ma moom la yow rek laa bëgg a jël comme témoin leneen li ci des lépp amul solo ndax nit comme day fàtte te ci fàtte lañ ko bind moom nag lam waxanteeg suñu borom jëndanteeg moom jaayanteeg moom ba mu ko defee ba noppi la ko ci sama borom defal loola moom ëllëg la ñu koy négal waaye nag am naa jëmmi jom ja nga xam ne moo ko suub ci mu jaayante loo xam ne dafa dagan loolu moom jëfi nit la ñun ñëpp mën nañ koo xam te loola kenn mënu ko ci noonu loola kon kenn doyu ci mu jël ci témoin ku dul suñu borom kon loolaa tax mu jël ci suñu borom def ko muy ab témoin su ko defee kon mu daal di tàmbali jël ci bayit bi nga xam ne moo ci tege def naa ne am ta la asisu mu ngoog mu wax suñu borom ne ko am ta la asisu la fi abqi bi issatihi issan yuqallidu li takrima yallaahu xam nga bu ñuy wax naan léegi ci misaal boo fekkoon nit ñuy jote nga bëgg nga daal di woo yoon ne leen kaay leen dimbale ñu la ñuy indi loola nga xam ne dañ koy indi di ko dollee kattan ga nekk foofa ngir ñu mën a sàmm am na ba lu ñu tuddee li yàkkoon ak li yastaqiral am umur foofu naaka dañ lay indi taasisaat nga xam ne taasisaatul jays wala taasisaatul nangam dañ koy wax léegi dañ fay indi léegi ay groupe yoo xam ne dañ koy ñëw ngir dolli ko mooy renforcement léegi nag mu jël ci tur yàlla bi nga xam ne al asisul hakim tur la woo xam ne wu yéeme la ci sunu borom ci asmaullahil husna yi nga xam ne yi am solo nga xam ne alxuraan daf koy répété di ko répété xam ne nit bu ngeen jàqatee bu ngeen defatee nangam na ngeen xam ne inna la asisun hakim yooyu yëpp na ngeen xam ne yàlla de ku tedd la koo xam ne ku mën boppam la léegi nag nit da daan ñaan it am ay doom yu bari bañ mën koo dox digganteem ak
ña ko bëgg a lor wala ña ko bëgg a sonal. su ko defee yooyu yëpp bokk na ca al issa nga xam ne lillahi wa li rasul wa lil mu'minin nga xam ne la sunu borom di defal ab jullit ba ku ko gis ragal ko mu xottee ko ci turu borom bi nga xam ne allah ci issatul ilahiyya la muy rabbul izzati am na ci pays yàlla yi boo xam ne dañ ko tuddee noonu moo tax ba tur bëri lu muy dikk ci li tur bu ne sax am na pays bu mu tudd waaye boobu da ca bokk ndax daa bokk xëy na ci pays jege yi nga xam ne bu fekkoon nit mën na koo gis dana ko gis jabaroot ak yooyu bokk na ca bari na lu mu koy leeral ci mulk ak malakoot ak izzati ak jabaroot yooyu dañuy wax ne dañoo tegaloo ci ay déele benn bu ci nekk ba su fekkoon ne mën nañ koo dox wala nangam dañ naan daarul xuddus daarul minan daarul salaam daarul manaan da nga naan noonu la tegaloo léegi nag benn bu ci nekk kon da nga naan noonu la tegaloo léegi su ñaanee suñu borom mu defal ko loolu ne ko nag ma defal loo tedd nga boo xam ne ci yow rek lay jóge ba nga xam ne dana dox digganteeg léppi loo xam ne bëgg naa jóg daw dal ci sama kaw kon suñu borom rek la mas a jël comme ku dox digganteem ak lépp loo xam ne lu muy fegu la moo tax sëriñ bi daawut soxla lenn léegi nag ci la jëlee gis nga baatu aljabbaar ginnaaw not képp a tax mu jóg te notit ka ca gën a jekk mooy ab noon moo tax mu ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga may ma ci sa tur yi di aljabbaar nga notal ma ci samay noon muy ajbarta li innaka aljabbaaru doona li xan kulla li ida kon day mel ni lii noppi woon na ci géej gi ba noppi day mel ni kon am na léeg-léeg ñu wax ñu ne noon dana ko tudd ñaari yoon benn bi dana ci jublu nooni bakkan lu mel ni bakkan àdduna seytaane ak bànneex léeg-léeg mu tudd ko jublu ci tubaab yi waaye bii day mel ni boo ko xoolee li ko sunu borom defal digganteem ak tubaab yi la not gi mu leen notal ba noppi ku la si kibin gi mu ci teg bi laa kulafin nga xam ne amul benn taklif boo ma teg toggoo ma leen ne ma lii laa lay teg nga defal ma ko loolu dalaa neex rek nga def ko kafayta ni kula si kibin bi laa kulafin yaa mutakabbiru ruttal kulla yallaahu kon day mel ni tubaab ku gëmul yàlla da ngay rëy kon day mel ni noonu yooyu ñooñu la ci jublu léegi nag nun la defee jëmmi alxaaliq moom lañ doon wax léegi naan xoolal ni ko sëriñ bi jëlee ak yéeme yi mu ci def yaa xaaliqal xalqi lixluq ma ata abadan bil bishri wa shafi wa ridwan yallaahu kooku lañ doon wax léegi ci ginnaaw leeral nañ ci naan sifatul alamul xalq ak alamul lëmbr ba leeral ci baat yooyu ci ginnaaw léegi nag gis nga it liñ tuddee jamono boobu nga xam ne mbokk ma dafa foroon ak lëg benn ci naar yi génnoon daal di gis ak lëg di su bëggee dem lëg gi wëlbatiku kar ko ba mujj mu jàpp ko indi ko ci sëñ bi te sëñ bi naan lëg gi de sunu borom da ko def ngir mu seereel ma sama liggéey nee na booba la ko sunu borom defaloon liñ tuddee al ijabatu daim ak an naf ak al barakatu ak yu mel noonu yooyu mu wax fi ne boo xoolee da ngay gis ne kon ba ko sunu borom defalee loolu ba noppi su fekkee ne ca la taalif xasida gi kon loolu bokk na ci liñ naan sëñ Tuubaa bu ko yàlla mayee lenn ba noppi dana bëri lu mu koy baamu ci xasida yi di ko wax waaye balaa wax dara it day fekk yàlla may na ko ba noppi day fekk da ngay gis ne kon lii bokk na ci yooya muy njariñ li nga xam ne ak pay te pay ak njariñ bi ci gën a am solo mooy galay tax a am aljanna ndax pay yëpp day jeex waaye pay gi nga xam ne moo lay tax a am aljanna moom du jeex mukk ci àdduna ndax googa muy xéewal gu dul jeex ndax foofa dee amu fa te loola bokk na ci pàggateef yi dañ ne li sëñ Tuubaa mënal ñu bari mooy pàggateef la mënee sëriñ sépp mooy lim fàggu ëllëg yawmal xiyaam loolu tax bu ñu xoolee danañ gis ni xasida bi soo xoolee li ma doon wax ne boo jëlee baatub amit bi nii nga jël ko muy téeméer ak fukk soo ko multiplier par allahu bi mu jëfandikoo way wi daan la am lu mu la jox léegi tey lim lay jox fi mu ne dana daal di demaat ci jëmmi tur yi mu dikk fi muy 6666 fi ne boo jëlee nii allahu bi nii 66 la defe naa ne allahu bi boo ko jëlee day nekk 66 allahu 66 la léegi da ngay jël téeméer ak fukk daal di koy téeméer ak benn nga multiplier ko par 66 bu allah bi soo ko kiyee xoolal da lay jox 6666 fi ne bokk na ci xarbaaxi Sëñ Tuubaa mooy lii maanaam ni ko yëf yi ni mu demee ci biir dafa yéeme ba nga xam ne lu doy waar la kon te am na ci beneen secret boo xam ne bii noonu la mel fi ne day daal di mel ni kon ñiy liggéey lasraar nga xam ne dañuy sonn ci turu yàlla ak
bëgg liggéey benn secret ngir bëgg loola nangu fi ne boo jëloon tey 6666 bi nii ñu jox la aajo nga daal di jël benn ci tur yi nii rek soo ko liggéey rek day daal di nangu aajo joo ko jox rek yàlla mën na la caa defal ijaaba joo xam ne tabaarkalla rawatina loolu sax boo demee ci ñetteelu kii bi rek balaa sori dara rek da nga gis ne fi mu njëkk a tuddee baatu liñ tuddee alhamdulilahi rabbil alamin xam nga boo waxee bismillahi rahmaani rahim da nga naan alhamdulilahi rabbil alamin bi mu jëfandikoo baat bi ba agsi ci baatub rab bi ndax wax naa ne yaa bari al xalqi xud li nafa doona azan wa xudilal ajra lil jannati yàllaahu wax nañ boobu léegi kon boo demoon tey bu ci tegee antal mustainu antal musawiru waaw def naa gis naa ko fi léegi antal musawiru soo xoolee antal musawiru xallit lin nabi bushara xam nga boo jëlee jëmmi musawir bi dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko bind goo xam ne dafa yéeme ndax dafa rafet waaye xoolal sëñ Tuubaa tegginu gi mu ci def antal musawiru xallit li nabi bushara wa sawiran liya doonal makri yallaahu yow day yaa def yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay bindkat bi nga xam ne yaa melal aadama ci sa melow bopp waaye biir melokaan woowu ñaanatu ci sax aw melokaanu taarub jëmm képp waaye daf ne ko melaw rafet wu mucc ayib woowa yàlla na nga ko béelal ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy ay mbégte yoo xam ne day sax dakk te loola nag la nga defal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man nang ma ci defal loo xam ne ku ma gis xam ne man nii sama aajo faju na te pexi mayu ma ko loola moom tabarkalla soog a dem ci xafarta lii kulla sanbin xad ataytu bihi lishat bi shukri ya xafar yàlla kon sëñ Tuubaa moom musta taxoog bakkaar waaye liñ jublu wax mooy lépp lu taxoog moom lu mu nangul loola suñu borom dootu ko topp bakkaar te loolu da nga ko xam ci xasida gi ndax kat ni mu ci ñaani aajo mu faju noonu la bakkaar nen te moom xam na ne bakkaar mooy raxas ni nit di tilimee sangu mu set noonu la astaghfirullah mel ci bakkaar su ko nit ki jëfandikoo noonu lay sete xaarta li rabbi aadai bila sababin minni xamittu ko yaa qaharu yàllaahu léegi boo xoolee nag secret baa ngi ci diggante rabbi ak laj bi ma leen doon wax léegi naan la fi ni boo amee aajo tey ji nga liggéey ci lu mel nii sunu borom dan la ko daal di fajal xam ngeen ne léegi xoolal daf ne wahabta li minka su lan faaxa masalati falaka shukri yaa wahab yàllaahu léegi kon ma ngay dugg ci pajuk aajo ak nuñ koy defee daan ne lii xutta asmaana laj yaa man lahu umur yi wa xutta li risqa yaa rasaqu yàllaahu fi ne ñun ñëpp xaalis rek lañ bëgg xaalis rek koo wax mu ne man kat nu may amee dara rek laa bëgg nu may amee xaalis ku am nangam mais xoolal fi ni sëñ Tuubaa ni mu fi ràbbee li mu bëgg daf ne woon suñu borom seereel na ndax nit buy ñaan day tàggoog bàkkaar ba noppi léegi bi ma ko defee sant suñu borom muy leen wax ne la bismillahi rahmaani alhamdulillahi rabbil alamin noonu la jëfandikoo léegi jëmmi baatub alhamdulillahi rabbi bi daf cee xool ne diggante yàlla nag nga xam ne dañu wax ne rububiyya bu xasee dugg nga xam ne li yàlla di defal jaam bi te jaam bi mënu koo ñàkk te moom rek koy defal ci yooyu lay jaar ci tur yooyu koy def lay jaar léegi nag bi mu ci jaar mu indi diggante baatub rabbi boobu ba ci baat bi li mu ci dugal ci ñaar bi muy qaharu wahaabu nga xam ne mooy màngasinu suñu borom yi nga xam ne mooy joxe léegi jëlal rabbu soo jëlee baatub rabbi fi ngay xamee ne Sëñ Tuubaa du doomu aadama buy xellu di xool di wax di jëf du nit koo xam ne day xellu maanaam day xalaat di jëf léegi jëlal baatub rabbi bi da lay jox 202 léegi jëlal laj du la jox 33 ana kii bi léegi nga daal di xool daal di nga jël rab muy 202 nga multiplier ko par 33 muy laj léegi boo ko bësee mu jox la 6666 nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon maanaam boo ko joxaatee mu indiwaat la allahu ak amin ni mu tëggee xasida bi ci jëmmi baati turi yàlla yi ni mu mujjee lépp noonu lay mel xam nga loolu da ngay xam ne lii du nit ko xalaat xel mënu ko xalaat maanaam xel mënu koo xalaat ci àdduna waaw yooyu ay mbir la yoo xam ne yu yéeme la moo tax ñu ne xasida day faj aajo xasida gi ci xasida yi nga xam ne day faj aajo la bokk amul lenn loo xam ne su la nit doon duggaloo xaloo tey nga jël ko daal di ne man de naa ko jàng soo ko jàngee téeméer yoon ak benn amul loo ci mënta ñaan billahi lazi laa ilaha illa huwa mën naa fal buur mën naa fali buur ndax fi ne bu ngeen toogoon tey ji mbooloo jël ko jàng ko 6666 lu ñu ci bëgg suñu borom defal leen ko loolu mooy secret xasida gi sirru bi ci gën a gàtt mooy téeméer yoon ak benn loo ko def suñu borom defal la ko su la neexee nga def ko fanweer yoon ak ñett nangu na ko su la neexee nga def ko ñaar téeméer yoon ak ñaar loolu yëpp yoon yi xalwa la kon mu ngoog kon yooyu day mel ni suñ ci yemoon sax daanaka daal dinay baax waaw mu ngoog
kon